Neos Air di kërëg tukkikaay gi ci fafal naaw yu yanj yi te xéewale di bàyyi ko Milan ñëw Sénégal dem ak dikk ajjuma ak talaata june ci njëg yu xéewale rawatina nag bu ngeen dee mbooloo wala ngeen di ak njaboot li ci yees nag mooy fafal naaw gi nar a bàyyi ko Rome ñëw Sénégal ngir waa tund wi di Lazio ak li ko wër balaa yàgg ak ñetteelu fafal naaw gi ñu yokk muy deqee Milan jëm si Sénégal yow mi bëgg a tukki bu amul benn coono gaawal woote ci limat yi muy numéro yi 33 842 77 35 77 710 57 59 78 383 08 80 Neos Air daal xéewali kese la. ku nekk ak sa choix man café golden classique bi laa taamu ndax dafay dindi sama stress di yokk sama cawarte. café golden 3 ans bii mooy sama choix café gu may bu ñu suukar ba noppi teg ci neex lool. yéen ñi nga xam ne diabétique yi ngeen jël leen golden best café ak meew la ba noppi amul benn suukar. Golden yemul foofu am na une gamme variée de jus orange mangue corossol cola vinto ak parfum ba mën ci xalaat ak Golden daal coono jeex na. Ndayan Imo distribution 33 835 58 40 77 794 78 78. waaw Moussa yow da ngaa rajeunir wala mooy sa secret. da nga bëgg xam secret bi xaaral tuuti ma ñëw. Ndayan war nga Ndayan Ndayan li mooy war nga Ndayan ma dàqam ci ko ci ma dàqam ci ko ci heure bu sama jëkkër lekkee ba pare te Ndayan bii laa ko jox mu digéré xanaa du may jëkk bi mooy war nga Ndayan. Cheikh Ibrahima Fall di lay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal ne sunu sëriñ moo te jabal mi ngi daaru kenn la maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko rëy ci moom ndax mel ni moom lu jafe la. barab bii di Cinkoli te léegi ñu di ko wooyee Chikori borom Daarul Muxti mi ngi ko sañc ci atum 1914 1914 ñaari at ginnaaw bi mu sañcee Daarul Muxti ci ndigalul Serigne Touba mu sañc ko ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai atum 1912 le 25 mai 1912 ñaari at la am Daarul Muxti sunu borom dogal mbas mu ñu doon wax peste jàngoroy peste am fa borom Daarul Muxti randu ay kilomètres yu néew ñëw sañc fii nga xamante ni guy yi ngeen di gis fii la borom Daarul Muxti wala kër borom Daarul Muxti nekkoon mu doonoon kër gu yaatu barab bi nga xamante ni jàkkaama woon mu daan fa jullee ba tey mi ngi nii ñu màndargaale ko birig yi ñu fi teg waaye bantu biir bii fi nekk moo doon jàkka ja fa la daan jullee mu doon barab boo xamante ni ngeen ko gisee ni mu yaatoo lew bi
fi la borom Daaru Muxti nekk di jaamu yàlla ak a liggéey ak taalibe yi di ko yóbbul Serigne Touba bi muy bàyyi ko Daarul Muxti ndax booba tawat ji ñi ci loru tàmbali naa bari ba eggoon ci kenn ku nekk fa nga loroo foofu lañ lay denc fa la bàyyi Serigne Modou Khari Mbacké ak Serigne Aliou Ndoye moom ñëw fii di Cinkoli lu mu fi liggéey yët ko Serigne Touba fii di Cinkoli ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñeent 1919 gannaaw ba mu fi amee juróomi at fi la jotee ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba ni ko demal sañcaat Touba te boo demee suuf si féete woon kaw na dugg ci biir te suuf si nekkoon ci biir nga génne ko ci kaw. jële nañ ci Abdul Xuddus Mbacké mu ni ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru avril 1919 am na garabu bépp gu fa nekkoon gog karmatoon nañu ca lël boobu yi ñaar fukk ak juróom benn ci weeru avril 1919 borom Daaru Muxti bàyyi koo fi ngir dem jëfi loole ko Serigne Touba sant Cheikh Abdou Khoudoss nee na ba mu jotee ndigal la fekk jamonoy jaay gerte mu waajal mbay ma ba mu sont nee na keroog bi ñu fiy jóge di dem Touba moom Cheikh Abdou Khoudoss ak sëñ Abdourahmane Mbacké magam dañoo yenu seeni alluwa Cinkoli gi la ñu doxee ba Touba sanc ba yaatu lool ca la am ku ñëwoon ni borom Daarul Muxti Serigne Touba li mu bëgg munta nekk ndax xare bu njëkk bi muy la première guerre mondiale bi ngi doog a jeex ay seng amut kon bu la nee demal Touba def ko néegi seng ak saketi seng xam naa fi benn chef de canton bopp gis naa rapiti seng yu mu am dama bëggoon nga dem ca loo ca mën a jënd nga jënd ko loo ca mën a def nga def ko ci waaye li sëriñ bi bëgg jamono neexul munta nekk Cheikh Abdou Khoudoss nee na ba kooka demee borom Daaru Muxti ni diw de xawma xamul Serigne Touba ndax Serigne Touba de lu mu bëgg am ko te lu mu ma wax dinaa ko def keroog bi muy waaj di dem yóbbaalewul xaalis dafa dem ba yegg yónnee ñu sëf koppar for ba indil ko Touba Serigne Moussa Ka nee na bisub keroogam toroxal na trésor ceernooy doonay Bàmba may doonay Rasul maanaam kere bi coffre-fort bi ñëwee xam ngeen ni trésor fa la ab gouvernement di denc xaalisam ay nee na keroog bi coffre-fort borom Daaru Muxti bi ñëwee Touba keroog coffre-fort bi rusloo na trésor mu daal di jox mag ñi ay koppar ñu dem njaareem jël saxaar xam ngeen ni jamono jooju les comptoirs commerciaux yaxantukat yi tubaab yi Morel et Prom Morel et Frères mag ñi fu ñu dem jënd paquet yi seng yi teg ko ci saxaar gi indi ko njaareem foofee la dong yi doon yenoo paquet yi seng yi njaareem di ko indi Touba Cheikh Abdou Khoudoss nee na booba fii jumaa ji nekk ñu di ko wax Touba mosquée ak Daarul Khoudoss ak Daaru Naar ñu daa ko wax Daaru Rahman mooy pencum Serigne Chouaïbou ak Daarul Binan yenti kër yooyu la Serigne bi ni woon borom daaru na ko sañ Cheikh Abdou Khoudoss nee na ba ñu demee dañuy toog
di fuug suuf su màggat si ba mu doon ab jal ñu gas am leeñ mooy pax mu mag a mag a mag daal di koy suule suuf su màggat sa tasaare suuf su yees si ba Tuubaa gépp doon suuf su yees mu doog a tàmbali liggéey ba liggéey na ko ba mu noppi mu bàyyi fa ab lim ni kat Sëriñ Ceerno Faal borom sanc bi dama xamul kañ la fii ñëw moo tax koppar yi lépp loo xamante ni yàqu na ci sanc bi nanga ko ci jël defar ko fi Sëriñ Musaa Ka nee na borom daaru desal na ci pont juróomi barigoy pont ak junniy seng Sëriñ Musaa Ka nee na desal na juróomi barigoy pont ak junniy seng ak téeméeri junni ci xaalisum ngurdu bàyyi ko fa dellu siwaat barab bii di Cinkoli 1921 di at bi nga xamante ni ci la Sëriñ Mor Jaara wàcc ab liggéey mu doog a bàyyi ko Cinkoli bàyyi woon na fa doomam Sëriñ Ibra Fat Ñang mi nga xamante ni mooy magi Sëriñ Abdourahman moom borom Daarul Moxti daal di ñëw Daarul Moxti moom borom daaru 1923 mu daal di dem sañ ci Daaru Koso barab bi nag Sëriñ Ibra Fat Ñang yàggu fi bi mu wàccee ab liggéey ñu ngi ko denc Mbàkke Kajoor borom Daaru Muxti dël fi doomam Sëriñ Ousmane Mbakke Noreyni moo féete woon fii di Cinkoli te ñu koy wooyee Sikori léegi kon barab la boo xamante ni borom Daaru Muxti fonkoon na ko lool ndax Cheikh Abdoul Khoudous nee na ma borom Daaru Muxti nekkoon na fi ba mujj ñu yaakaar ni dootul dellu Daaru Muxti day far féete fi nga xamante ni mooy Cinkoli gasoon na fi ab teen bënnul barab bi nga xamante ni fi la teen bi nekkoon moom ngeen gis ni tey salaan yi nekk fi ak njëmb bi ci wetam jullikaayu borom Daarul Muxti bi moom itam fii la nekk guy yi ngeen gis jamono yi fi borom Daarul Muxti nekk la woon ba léegi kon barab bi Sëriñ Ousmane Mbakke moo fi féete woon bi sunu borom dogalee mu wàcc ab liggéey ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn ci weeru novembre 1981 Sëriñ Modou Kara Noreyni toog wuutu way juram Sëriñ Ousmane bi mu nekkee Cinkoli barab bii ngeen gis muy daara ji moom daf daan def buy dëkk daf daan dëkk ak taalibe yi ñu wër ko ni ngeen ko gisee nii na borom Daaru Muxti defoon nekkoon fi ak taalibe yi Sëriñ Ousmane wéyal loolu moom itam bi mu fi nekkatul Sëriñ Modou Kara ak rakkam Sëriñ Maam Thierno loolee seen waajur nekkoon moom la ñu wéyal ci 2008 ci la Sëriñ Maam Thierno diisoo ak Sëriñ Modou Kara Noreyni mi toog toogaayu Sidna Ousmane sàkku ci moom ndigal ngir dem Cinkoli wala Sikori mu jox ko ca ndigal mu ñëw fii ci atum 2008 moom Sëriñ Maam Thierno nettalil na boppam ñëw bi mu fi ñëw ak li nga xamante ni bii def na ko jafe-jafe ndox yi fi amoon ba
ni mu fexee ba forage am fi ba dëkk bi tey yu baree bari am na fi kon dañuy bàyyi Serigne Mame Thierno mu ñëw ak nun ci bi mu jotee ndigal ñëw fii nga xamante ni mooy Cinkoli te tey ñu di ko wooye Sikori. Neos Air di kërëg tukkikaay gi ci fafal naaw yu yànj yi te xéewale di bàyyi ko Milan ñëw Sénégal dem ak dikk ajjuma ak talaata june ci njëg yu xéewale rawatina nag bu ngeen dee mbooloo wala ngeen di ak njaboot li ci yees nag mooy fafal naaw gi nar a bàyyi ko Rome ñëw Sénégal ngir waa tund wi di Lazio ak li ko wër balaa yàgg ak ñetteelu fafal naaw gi ñu yokk muy deqee Milan jëm si Sénégal yow mi bëgg a tukki bu amul benn coono gaawal woote ci limat yi muy numéro yi 33 842 77 35 77 710 57 59 78 383 08 80 Neos Air daal xéewali kese la. ku nekk ak sa choix man café golden classique bi laa taamu ndax dafay dindi sama stress di yokk sama cawarte. café golden 3 en 1 bii mooy sama choix café ak meew bu ñu suukar ba noppi teg ci neex lool. yéen ñi nga xam ne diabétique yi ngeen jël leen golden best café ak meew la ba noppi amul benn suukar. Golden yemul foofu am na une gamme variée de jus orange mangue corossol cola vinto ak parfum boo mën ci xalaat ak Golden daal coono jeex na. Ndayan Imo distribution 33 835 58 40 77 794 78 78. waaw Moussa yow da ngaa ragé nii wala mooy sa secret. da nga bëgg xam secret bi xaaral tuuti ma ñëw. Ndayan war nga Ndayan Ndayan li mooy war nga Ndayan ma daa xam ci ku ci ma daa xam ci ku ci heure bu sama jëkkër lekkee ba pare te Ndayan bii laa ko jox mu digéré xanaa du may jëkk bi mooy war nga Ndayan I'm